xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Abdou Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral ci lu sabab mu daal di am rappel à l'ordre officiel, rappel à l'ordre Sénégal ak rappel à l'ordre tout court. ci li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement daa am ay éclatement ak ay fissure ci biir rappel à l'ordre ci boppam te ne lu ko sabab moom mooy benn jigéen bi nga xam ne ñoom ñoo ko tabboon ngir kookee daal di nekk trésorière ne kookee moom moo daal di jël akub somme bu toll ci 3,5 millions ci benn parti politique bu nekk ci réewu Sénégal. nee nag ginnaaw ba femme boobee jëlee xaalis bi ne dañ ko daal di xamal que ne ñoom duñ laal alalu politicien daal di xamal femme bi que ne na jëlaat 3,5 millions yooyee daal di koy delloowaat parti politique bi. ne ginnaaw bu ñu waxee li ni mel femme bi ba noppi ne femme bi da leen naa daal di xamal que ne dina daal di amal opération bi daal di jébbalaat parti politique bi 3,5 millions yi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ba suba ba gannaaw suba femme bi nanguwul woon a daal di jébbal xaalis boobee parti politique bi. nee nag dañoo jékki-jékki daal di gis femme boobee daal di jiite aku collectif tuddee ko rappel à l'ordre daal di wax que ne moom mooy rappel à l'ordre authentique te ne li ni mel moom moo sabab actuellement mu daal di am ñetti rappel à l'ordre ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Abdou Karim Xurum Xaq daal di yëkkati daal di koy jëmale ci lu sabab actuellement mu daal di am ñetti rappel à l'ordre ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.